Les sponsors de Sen Petit Gallé All Stars saison 2. Patisen avec Chocopin. TCL par Homo Group. En plus, elle est très légère. Sénégal Découverte Touristique. Master Office. Cahier Distingo. Papier A4 80 grammes Distingo. Le Grand Café. Meoulalia. Jus Diana. École de formation Iman. Dougalfi.com. CG Kayor Graph Pub. Avec la collaboration de Lamine Diazé le couturier by Création, Kiné Nour Design, Mao Style by Bino, Eke Style, Class Mode by Djeba, Complexe Sophia, Dibor Création, Cheikh Dal, Soumaoro Business, Miss Aïcha Dance Studio. Avec le soutien de la Direction des Arts, Ministère de la Culture. Vous offre Sen Petit Gallé All Stars saison 2. Papa John am nga wasila kon yow mi danga jëfandu fa nga jëfandu la jëfandu yëfu ànd booloo jëfandu ci Seydina Muhammad Sëriñ Bamba nga naan may waani Rasulillah lu ma jur moom la tudde kii kay xam na cëram Cheikh Sesal na nga naan cu inal murada su sañoon doon bënd dal Seydina Muhammad kii kay xam na cëram mabli maamulaay borom aji boodaaya laay xam na cëram Sidi Alaaji Maalik borom miliya waale kenn mën ko fay moonu dajal yàq bu rëy bi ba yonent ju doogul Giniru gine gine xujukumba daro xujukumba mañaay xujukumba siri xujukumba momi yamba samba Cheikh Cheikhu Sëriñ Mansoor bi càmmiñal Maam Jaara Soxna Jaara ak Sëriñ Mansoor aso Walo Mbàkke seen yaay aso Walo Mbàkke Amadu Soxna bu sama maaram Giniru gine momi bu sulu ñu dénk Ibra ca ma mbaalo Ibra soxna ji mbaalo ante ji jongoma dina la ñaanal jongoma dina la ñaanal Suera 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 suera
وتولج ليلى في النهار وتولج النهار في الليل وتولج الحياة من الميت وتولج الميت من الميت وتولج الميت من الخير وترزق من تشاء بيد الخير إنك على كل شيء قدير يا لدنا ساكن لير كبير لندن دنا ساكن لندن كبير لير موي بور Yàlla rekk yi buur gëm naa loolu maam Yàlla rekk man gëm naa loolu maam mooy buuri buur gëm naa loolu maam Yàlla ku mu sàmm sama oh maama jaajëfe maamoy yow mi may sama yoon maamo Confia bem
ay xalu safara na nag dañoo nar a taal si tey bëgguma dara lu seet kaay Sponsor de Sen Petit Gallé All Stars saison 2. Patisen avec ses marques mayonnaise et Chocopin. TCL par Homo Group. En plus, elle est très légère. Sénégal Découverte Touristique. Master Office. Cahier Distingo. Papier A4 80 grammes Distingo. Le Grand Café. Meoulalia. Jus Diana. École de formation Iman. Dougalfi.com. CG Kayor Graph Pub. Avec la collaboration de Lamine Diazé le couturier by Création, Kiné Nour Design, Mao Style by Bino, Eke Style, Class Mode by Djeba, Complexe Sophia, Dibor Création, Cheikh Dal, Soumaoro Business, Miss Aïcha Dance Studio. Avec le soutien de la Direction des Arts, Ministère de la Culture. Vous ont offert Sen Petit Gallé All Stars saison 2.